dafa mel li ndaw ñi doon ñaan yàlla defal na leen ko muy yàlla jël Sénégal teg ko ci loxoy Pastef bu fekkee am na kenn ku ni félicité mooy askanu Sénégal askan wi joxe bakkanam joxe deretam joxe ñaxam joxe coonam ngir tabax réewam yaakaar bi mu am ci Pastef yàlla na yàlla jàppale Pastef ba yaakaar boobu ndaw ñi gis ko ndaw ñi nga xam ne dañ leen daan naxe 110 5000 di leen naxe ay làmb ak tamit ay caaxaan ndaw ñooñu ñoo matiir ba taxaw ne dañuy tabax seen réew dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi def nii dina tax vidéo bi dem fu sori jërëjëf yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy seetaan te abonné guloo maa ngi lay wax nga abonné wu gis nañ tamit ni ngeen ñuy toppee bu baax ci sunu ay compte di abonné wu ak tamit di sem yéen ndaw ñi histoire bi ci seen kanam la tàmbalee ci seen kanam la jeexee yéen a ko dund soxlawul kenn di leen ko nettali fekkewu leen jamono benn yonent te jamono wàllu yi ngi leen di nettali fekkewu leen ko waaye lii nag yéen a ko dund du histoire bu leen bindal di leen ko nettali du film bu leen di wan ngeen naan du réalité yéen a ko dund ci jamono yi ci at yi ci weer yi weesu. am na ci ñoo xam ne li mbégte mi di yaatu bégguñu ndax dañuy xalaat ndaw ñi nga xam ni ñoo doon xeex ci combat bi ba génn àdduna ma leen di wax bég leen ndax lii mooy àdduna lépp loo gis mu taxaw ci àdduna rek ñu ko taxawal dëgg-dëgg fekkewuñ ko ñi ci joxe seen bakkan ak seen deret seen ñaq seen coono dëgg-dëgg fekkewuñ ko bi yonent bi di fatxu Màkka Seydina Hamza génn na àdduna kon na ngeen xam ni lii misaal la rek ci loo xam ne si nii at yi weesu woon amoon na ay junni at yi weesu woon amoon na ñin àndaloon combat bi ñu génn àdduna seen jëmm moo génn àdduna waaye seen reef seen yaakaar seen bëgg-bëgg seen détermination seen bëgg seen réew ba tey mi ngi des ci bépp ndaw bu des ci réew mi bu fekkee que ni réew mi développé na naataange naan ndaw ñi jëlatun gaal gi jëlatun deseer gi tukkeetun ci réewu jàmbur yi ngir toog fa di séentu am na nga xam ne seen yaakaar jooju tasul bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga partagé vidéo bi di félicité bépp Sénégal di la wax tamit nga abonné wu ci compte bi seen xarit la Moustahine jaajëf